maaleykum mbokk yi maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax tey nag dafa am lu ma bëgg a laaj loo xam ne képp ku ma ci ëpp xam-xam maa ngi saaku nga dimbali ma ci Yàlla rek tax képp gis sama vidéo bi tamit maa ngi saaku nga partagé ko mën na am partage bi am njëriñ ndax fii ci Sénégal am na bërëb yoo xam ne ku tawat te mënoo faj sa bopp boo yeggee ci seeni loxo ñu jël la en charge faj la te doo fay dara ndax bërëb yu mel noonu am na Sénégal ndax jamono ji may wax ak yéen li ñëw ci sunuy loxo ñoo xam ne dañoo tawat lool te mënuñoo faj seen bopp lim bi dafa takku lool ba nga xam ni su ma leen doon defal kañot xanaa sama vidéo yëpp ci kañot lay jëm am ñoo xam ne tëdd nañ 7 ans ñii 5 ans mënuñoo faju am ñoo xam ne topp naa leen ba médecin bi xamal ma ni nangam moo war a tax ñu faju kon mbokk yi maa ngi sax ku ci am xam-xam na ma woo ci 77 904 07 07 incha allahu rabbi te maa ngi sax ngeen partagé ko wallahi xiif metti na waaye feebar te mënoo faju lu ko gën a metti gisuma ko ci àdduna am na ci ñoo xam sax dañuy dem ba jàpp ni da nga cee gàttañlu te fekk dafa bari ba mënoo ci am pexe kon maa ngi sàkku ñëpp nañ ma ko partagé ngir yàlla ndax ñu am ci léegi solution incha allah partage bi mën naa mu am njëriñ jërë ngeen jëf mbokk yi